bonjour asalaamaaleykum sama gars dala ak jàmm seen Ndiaye technologie di leen bëggee di leen siyaar bu baax a baax tey nag dañu leen fas yéene di benn astuce bu am solo ci WhatsApp pour nan ngay def ba boole ko appel boo xam ne nii comme numéro boo xam ne nii xamoo ko mu war a appel WhatsApp nan ngay def ba boole ko ba nga xam ne bu la woowee du la jot moom la ñu bëgg fas yéene indi tey let's go ñëwoon leen après da ngay ñëw WhatsApp ba ñëwee ci sa WhatsApp après nga tëj ko boo ñëwee après nga ñëw fii ci trois petits points yi après nga cliqué ko après nga ñëw paramétrage après nga cliqué ko boo ñëw paramètre nga ñëw bay fiñ def confidentialité bii nii après nga bës boo bësee nga wàcc ba ci fiñ la bindal appel après nga dugg ci boo cliqué après dan la bindal mode silencieux dan la bindal mode silencieux numéro inconnu après nga koy activé nii boo ko activé yooyu jeex na képp ku la woo appel muy numéro boo xam ne xamoo ko du la jot kon sama gars yi loolu astuce boobu moom la indi doon di wax ne képp ko xam ne abonné goo na nga abonné activé la cloche de notification like la vidéo maximum de partage merci.